أقبل تعال. njàngum démb xam nga njàngum démb ak mu tey wute na tuuti. ndax wute na ci sonorisation bi parce que fu mag ña itam dëgg la des na fi ba léegi. waaye mag ña buñ daan jàng ñoom sonorisation bii ñu am léegi. nga xam ni xëy na man nga bu sa pëstéef mën na laa may nga sonn waaye bu la neexee mën nga bañ a sonn. waaw te tuutee danañ dégg li ngay wax. bu njëkk nag mag ñi dañuy joxe li ñu am seen énergie lépp dañ koy joxe. loolu moo gën a métti léegi. wolofal itam dëgg la man damay jàng wolofal waaye nag booy jàng wolofal da ngay jàng wolofal à part booy jàng xasida nga jàng xasida. bu xasida gi jeexee nga teg ci wolofal. d'accord mën naa nekk waaye nag di cuqati fii dugal ci wolofal génnaat dugal fii dugal ci wolofal loolu moom lu mën a ñàkk la. فيك الحب زاد عم